ñoo ngi nuyu mbooloo mi te di leen ziar di seede liggéey bi nga xamante ne dongotor bi yaa ngi koy def te muy liggéey bu rëy boo xam ne liggéey bu neex sëriñ bi la. lii nag ak cant la goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. xam nañ ni itam liggéey bi dafa am lu muy seede rek ci jëfi sëriñ Saliou ji mu doon jëf ci àdduna di ko jëfal sëriñ bi, ndax moom moo waxoon ne sëriñ bi day lim leen sant ci àdduna mooy yaral leen taalibe bi ak màggal gi. day mel ne ndigal loole leen sëriñ Touba joxoon nag jëf na ci li nga xamante ne jëfe na ko ni ko sëriñ bi bëggee woon. lii nag seede la ci ndax yar na ci loo xam ne ci doomu aadama yi ñoom ñoo wëlbatikuwaat ba taxawaay bi nga xam ne moom la fi taxawoon. moom day mel ni kon jëfam ci àdduna mi ngi wéy ba faaw. am jëf yoo xam ne itam ñu lim ko ci doomu aadama boo xamante ne bu ko xasee ba jëf bu fu nekkee bu fi nekkul yëpp bu dee dund ak bu dundul yëpp jëf yooyu day sar. lenn lu ci nekk nag sëriñ Saliou jëf na ci loo xam ne neexut a xayma. muy ni ki jàngal nit ki alxuraan, gas ab teen ku ne xam na ne lim jàngal nit ci ay alxuraan ay junni nit la. ay forage gas na ko fi, ay yoon. kon nag jëf na ci loo xamante ne def naa mbindeef lot na jëf lu toll noonu. lii nag seede la ci. kon bu demee ba mbooloo mu toll ni mu yar leen, mbooloo mi kenn ku nekk itam taxawaay boo xamante ne day mel ne mën naa jëf-jëf ju yaatu ci jëf yoojee, kon suñu borom nangu na liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba. te moom loola def ko mos a ñor lool. liggéey bi nga xam moom leen Serigne Touba sasoon mu def ko ba mu mat def ko mos a ñor. ndax mos na maa nangoo ci làmmiñam mu wax ne am koo xamante ne dafa am lu mu séqoon ak moom mu doon ko yedd xamal ko ne ko de bu fekkente ne yéene nga ma ndam li nga xamante moom laa war a am ci kanamu Serigne Touba ëllëg mooy da ngay jaar ci yoon woo xam ne di nga bokk ci ñi nga xamante wul naa leen bañ mokk. ba mu waxee loola la kooka tuub mu ne ko jéggal naa la, kon fas yéeneel jaar ci yoon woowu. kooku ne ko naa ci fas yéene jaar, kon kooku loolu ñor na ko lool. lii nag ab tegtal la ci, kon day mel ni fi mu bëggoon ñu jaar fa jaar nañ fa, ndax liggéey bi wane na itam mbiram yëpp amul tànk ginnaaw, lépp kanam la jëm. kon nag day mel ni xanaa dañ ci barkeew rek ci wax ji. maa ngi ñaan daal mbooloo mi ak mbooloo mi ñëw ak mi ñëwul yëpp sun borom may leen fan wu gudd ak wér, may ñu kattan boo xam ne danañ gën a mën a jëfaat liggéey bu gën a jëm kanam. di sant nag njiit yi nga xamante itam ñoo manqué lii ba mu mën a yegg si fii, ndax mbooloo moom buñ amut nos bu tege ci yoon rek duñ mën a liggéey lañ bëgg a liggéey. ndax kenn ku nekk boo nekkee ci barab te tegee su la ci yoon itam da nga am yéene waaye doo mën a liggéey la nga bëgg a liggéey. kon nag jiwrin yi nga xamante ne def nañ nos bi ba ñëpp mën a tege ci yoon woowu, ku ci nekk loo yéene ci liggéey sëriñ bi nga mën ko ci jaarale ci nos boobee, yal na loolu sax ba faaw. sun borom defal ñu fan wu gudd ak wér. sëriñ bi itam ñoo ngi ñaan sun borom fayal ñu ko, ndax defal nañu loo xamante ne lu ñu jomboon la mën naa ne. kon nag yal nañ ko sun borom fayal te taasu ci barkeem. njabootam gi fi nekk itam yal na leen fi sun borom yàggal leen fi lool ba lu ñu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa sun borom mottali leen ko bu baax a baax. kon nag wax ji dañ ciy barkeelu rek, waaye njiit yi nga xam ñoo njëkk a wax liñ mat a wax lépp wax nañ ko. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum.